ñu laal ko ci bopp ci Cheikh Ibra Faty radiyallahu anhu ci li ñu bind nee ñu 1862 la fi ñëw ci jamono ji jóge fi ci weer wu ñuy wax août di 1943 mu defe ko ci dëkk bu ñuy wax Jabakunda ci département wu Nioro du Sud ci ko yar gannaaw waajuram di Cheikh Ahmadou Bamba magam di tedd ji radiyallahu taala mu di ko xëroon ci moom ba néegul woon a bàyyi ak yaram ak kenn yaral ko boppam jàqali ko woon ak moom daanaka senn saa lu dul jàqali ko dul la ñàkk buñ fi jógee dem ci géej gi bàyyi ko njaboot ci mu doon koo xam ne fépp foo xam ne bopp ma ko fa doy moom la fay daan yebal bu mun la dem digganteem sax ak nasaraan bi li ci gën a bari moom rek la daan yebal ndax xam gi mu xam ne ku mat la ci xel ci teggin ci yarute ci teey aw taflit ni mu demee ak géej gi waaye jihaar buñ ko booleeg yeneen ci fi topp yépp buñ ko xiyaatee ci digle li jaar li war tere li bon mu ngi demee ni serati woowu ci wetu géej gi Cheikh Ibrahima Mbacke de moom dina nit ku ñu xam ci wet boobu boole ci ay wetam ak takkoom ak wóoram ba ñëpp wóolu ko ba sëñ Tuubaa ci boppam wóolu ko te sëñ Tuubaa mooy ci yàlla wóolu mu wóolu ko muy kuloon koo xam ne ak matam tax na ni mu matalee ak taalibe matale ko xaqi sëñ Tuubaa ak wormaam la matale woon itam sharia muy koo xam ne bu ëppalewul kenn du jotle mu boole woon ngir kamaal gi mu am nuurul xaqiqati ak nuuru shariati nee ñu alkaamilu man laa yusuf nuuru maarifatihi nuura wariihi Cheikh Ahmadou Bamba ñi daje woon ak moom topp ko dañoo bari waaye Cheikh Ahmadou Bamba du lawbe bi yett këll yi yàlla mooy lawbe bi yett këll yi dañ koo sant mu feesal ndab yi rek ndax lu nekk la ci xaj la cay def ñi nga xam ne leeru sharia mënuñu ko boole leeru xaqiqa mu seet la leen gën a sore mu feesal leen ak boobu ñi nga xam ne leeru sharia la ñu mën a attan mu sol leen ko ñi nga xam ne leeru xaqiqa la ñu attan mu sol leen ko ñeex attan leeru sharia wa nuurul xaqiqati nag na ci Ibra Faty mu boole leen ñaar ñi kooku mooy kaamil moo leen wax ne al kaamil mu laa yusuf nuuru maarifati nuura wariihi góor yàlla nag bala ñu koy nag ca àndaar ju mat ja day boole sharia ak xaqiqa waaye àndaar la joo xam ne ñu bari ci góor ñi buñ leen ca nattee duñu ko fees ndax buñ ko feesee ci wet ji duñ ko fees ca wet gee loolu moo tax maam Thierno daan nekk ca kanamu rek ba ca kanamu mbambóor ma ba abadan boole woon na xel mu lëng mu mat sëkk ak iman di dëgër yoo xam ne amul yemukaay di nit ku mën a wuutu ku nekk ca la muy wut ku ko ca wuutu di it imam li ñu tuddee imam ndax imam bu imaamu salaat rek ci jiite julli ñan la ñu tuddee imam ñi ci gën a al aimatu ñi ci gën a siiw al aimatu arbaa lana taxaw ñu mat imam saxaaba yi kuñ ci gën a wax imam mooy imam Ali ibn Abi Talib xam nañu imam Abu Hanifa xam nañu imam Malik xam nañu imam Ahmad ibn Hanbal ak imam Shafi'i waaye imam foo ko fekk mooy ka gën a mat xam-xam ci xam-xam ca wet ga mu nekk boole ko ku njàmbaar boole ko ku farlu loolu moo tax sëñ Ibra Faty imam la woon boole na sharia ak xaqiqa te xaqiqa du lor sharia du lor xaqiqa benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn jublu Sëñ Tuubaa